ndeysaan xoolal leen ñu ngi noonu di délégation bu jógee ba Paris di Ajaratu Kumba Diop ànd ak rakkam Khady Kanté mën naa ne cuub bu rafet desatul Paris kon nag suñu jigéen Adja Kumba Diop dalal jàmm yaag sa délégation gis nañu seen jàppale ak seen cofeel ak seen participation vraiment li mooy yëg ñu ngi ànd ak suñu jigéen aussi Fat Diop mu ngi noonu dal leen jàmm Adja Kumba Diop ànd ak délégation les amis de l'Inde dal leen jàmm ñu dem. जीवन अपना सारा सनम ñooñu ñooy les amis de l'Inde gis ngeen leen seen président Antou Ndiaye a ngi noonu den ak Adja Kumba Diop di nuyanteeg càmmiñam Mamadou Pam Adja Kumba Diop Adama Sy a ngi noonu ngeen Antou di nuyanteeg Sada Ndiaye dal leen caam tey ñu ngi ci délégation les amis de l'Inde bu gërëm suñu maman yi nag ñoom it Sero Gapo ñoom it Ndeye Niang ñoom ñëpp ay saan ñu ñëw gis nañu seen cofeel di gërëm aussi suñu grand bi ici mu ngi noonu ànd ak Aliou Rafiwar ñëpp ñu ngi Manos Ousmane Faye Samb ñu ngi Sidi Diallo ñëpp dal leen jàmm association les amis de l'Inde ñooy dugg si noonu bokk nag ci ñi nga xam ne ne seen loxo bu mag ñu ngi ci jàppale li nga xam ne ne